Assalamualaikum sama gaay yi juste rek may dalal seen xel di leen wax ne la jëm si affaire Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr jëmale ko si Pro loolu yëpp tombé na à l'eau gaay yi nag dañ kaa nëbb waxuñu fu bëggatuñu see wax mais pour dalal seen xel affaire boobu fu mu nekk nii lépp échec jëmagul kaw nag. C'est juste nag pour ngeen bàyyi sa xel jëmagul kaw moo tax rassurez-vous te ngeen dal fan yi gis neen Pro mbooloo mi moo dégagé du dëgg ay saa yi daa am beneen affaire bu mu duggal lu xati mais comme tam mënuñu ko am nag moo tax ñu jëfuur moo tax ma di leen wax ne leen ngeen dal ñaari dossiers yooyu yëpp tombé na à l'eau billaahi tombé na à l'eau ndax au niveau international gars yi dañ leen commencé bàyyi xel si ñaari dossiers yi te dossier Mame Mbaye Niang bi am na ñu mu coupé ba pare am na ñeen dagg seen bopp ak ñetti personne dinaa si ñëw si prochaine vidéo bi moo tax foog ngeen abonné si chaîne bii ba pare dem abonné si Mbaye Ndaw TV ñii si gën a indi ay leeral waaw man maa leen wax loolu maa leen ko wax gis neen temps yi tubaab sécurité yi ñoo génne si état Sénégal